ngeen jëf mbokk yi baaxoo seetaan UTV international ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fees ci ay bés gi bokk na ca Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou juróom fukki millions yi nga xam ne jagleeloon na ko ñi nga xam ne dañoo lor woon ci manifestation yi doon nañ ko séddale ci ay bés gi ki ko jiite woon di Serigne Youssou Diop. ba tey bokk na ci xibaar yi doon nañu sargal njiital UGG bi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ginnaaw ay at mu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ñi daal di ko fiy jëlee daal di koy affecté fa nga xam ne moo di ca Ndar géej. ba tey bokk na ci xibaar yi ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum sport doon ñaxtu ngir rek seen stade bi ñi daal di leen koy defaral ca na mu gën a gaawee. ba tey bokk na ci xibaar yi ñooñu Ousmane Sonko ñi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba doon sargal seen ñooñ ñi nga xam ne jàppoon nañu leen ci biir manifestation yi te bàyyi leen. mbokk yi dal leen jàmm ci UTV international dañu dikk ak yéen xibaar yi nga xam ne moo gën a fees ci ay bés gi. xibaar yi bokk na ca juróom fukki millions yi nga xam ne Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jël na ko jébbal ko ñi nga xam ne dañoo loru woon ci manifestation yi nga xam ne moo amoon ci réewum Sénégal niki samedi lañu ko doon séddale ci ñi nga xam ne ñoo ko ittewoo maanaam ñi nga xam ne dañu loru woon ci manifestation yi. ki nga xam ne moo ko jiite woon nag di Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moo jiite Hizbu Tarxiya tey bokk na ci xibaar yi ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum njaay ak njëndum jën ñi nekk ci diwaan bu njaareem doon wax seen ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel rawatina xol bu jeex bi nga xam ne am nañ ko ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllum napp gi dogal bi mu jël ngir rek oto yi nga xam ne dañu daan yàpp ay jën di jóge ca Mauritanie ñi daal di koy dakkal. tey bokk na ci xibaar yi sargal gi nga xam ne doon nañ ko sargal njiital UCC mi nga xam ne moo jiite woon ñi nga xam ne ñooy bale ci dëkk bu sell bi di Touba ñi tuxal ko nag jële ko fi yóbbu ko fa nga xam ne moo di ca Ndar géej. loolu waral kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba doon ko sargal ca commune bu Touba ki ko jiite woon di Serigne Cheikh Abdou Bali Mbacke moo jiite woon moomu leen ndaje waaye tamit di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom Mamadou Ndione doon na ko amal juróom-ñaari at yi nga xam ne nekkoon na ko ci dëkk bu sell bi di Touba waaye tamit ki nga xam ne moo di Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo ko remplacé jóge ca Ndar géej moom itamit di tàllal loxo kilifa yi di leen wax ne liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal moom itam ci dëkk bu sell bi di Touba mi ngi ciy tàllal bépp kilifa boo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. tey tamit bokk na ci xibaar yi ñi nga xam ne ñoo di waa ànd soppi ndoxum Mbàkke doon nañu amal ab janoo ak taskatu xibaar yi ci ay bés gi li ko waral di per bu xar mi nga xam ne jëloon nañu ko ngir mu dugg ci askanu Mbàkke wax ak ñoom fi nga xam ne waa ànd soppi ndoxum Mbàkke toll nañ fi ci seen liggéey bi loolu nag ki nga xam ne moo di Makhtar Diop préfet bu Mbàkke daf leen ko bañal loolu waral ñi nga xam ne ñoo di waa ànd soppi ndoxum Mbàkke doon ci amal ab janoo ak taskatu xibaar yi. tey bokk na ci xibaar yi ki nga xam ne moo di Bassirou Sène nekkoon délégué marché bu Ndumbe Diop ñu doon ko sargal ci ay bés gi ca fa nga xam ne moo di ca mairie bu Njaareem ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñu nga ci diwaan bu Njaareem rawatina ki nga xam ne moo di maire bu diwaan bu Diourbel. stade bi nga xam ne mi ngi ci Mbàkke Bawol ñu koy defar boobu ba léegi ndaw ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum sport nekk ci Mbàkke di wax ne bi ñu dalee defar stade bi ak léegi dafa yàgg lool te ministre bi mu waxee ne day dalloo boobule stade ak léegi mu diire waaye balaa décembre bëgg nañu ñu daal di leen di jébbal seen boobule stade. tey ci xibaar yi bokk na ci Serigne Mountakha moom Serigne Mourtada Mbacke doon na dalloo jumaa ji nga xam ne tabax na ko ci ndaam daaru Halimul Xabira laata loolu sax Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ñëwoon na fa ngir rek xool jumaa jooju le nga xam ne Serigne Mountakha moom Serigne Mourtada amal na ko foofu ca ndaam. ba tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ñi nga xam ne dañu leen a jàppoon ci manifestation yi nga xam ne amoon na ci réewum Sénégal maam Dame Lo bokk ci bi nga xamee ne dañu leen a tegoon loxo bàyyi leen ginnaaw loolu seen ñooñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba doon leen sargal moom mi nga xam ne moo di maam Dame Lo potoxlu waale ci waxaale jafe-jafe yi nga xam ne doon na ko jànkonteel bi ñu ko jàppee.
jamono ji fi nga xam ne moo di conseil départemental bu Mbacké saa boo xëyee dem fa rek di nga fa fekk ay mbooloo yu bare bari li ko waral di ñoom ñii de dañuy bindu ngir mën a am ci financement yi nga xam ne état bu Sénégal dig na ko ñi nga xam ne ñoo di population bi rawatina askan wi nga xam ne dañu nekk ci diggante bi di Touba ak Mbacké kenn ku ci nekk yaa ngi jëm ay pexe ngir mën a am ci yooyu les financement jërë ngeen jëf mbokk yi baaxoo seetaan UTV international xibaar yi moo gënoon a fees ci diwaan bu njaareem rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba ñi leen di jox di daje beneen ay bés ci yeneen jotaayu xibaar buur yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jërë ngeen jëf wuy leen di des ci programme bu UTV international. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.